السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم ينيب دي الأم أي كان بي لير رجي من بغا سما دي جات ينيب دي خمنا نم تانغو ما نقل وما ديرت وعيد ما بكم عندك كوني عندك ممسك دق لو سنتوا دور عندك مولي كيف بكو أني سنتوا بنجن بكو عندك مولي دفنا دنا أم جيرين دنا نحسبك دنا نح seen bey gën ñëpp ëpp ñëpp yërmande gën a bëgg nit ñi xettaliku itim yëpp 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 mooy jaam ñi xettaliku te ëllëg ak ñeewantam yërmande dem ci ñoom ak dimbali ko yàlla dimbali ci yee ko ci boppam ak xam nan lay jëriñee nit ak nan lay jëriñoo boromam ak nan lay fexe nit mën a jëriñ ci boromam li ko ci yàlla joxoo kenn te terewul daani génnee këram ngir miir ngir juyoog moom daana suturaal nit ci biir këram itam waaye daana génnee ci biir këram mësta nangu nit nekk ak moom waxtu julli yot ngay bañ a julli sa jàkk ja waxuma bañ a julli bañ yoom la ma ko jël la mu Serigne Touba ku la mën a wax loolu waxu dëgg ne dana ànd ak nit ci lu neexul suma borom ku la ko mën a xooxu dëgg sëñ bi dara naa muutiwu te dara yi rasulullahi salaa sallam bañ ne ko sax ba def ne moom ci suñu borom da ko tàbbal ci jibay rasulullahi salaa sallam mu tàbbal ci boppam bañ ne ko wax ne dëkkuwaay mooy jibay rasulullahi salaa sallam loolu mooy daraam dafa génnut yonente bi salaa sallam léppam sunna la léppam dafa tënku ci alkitaabu sunna kon loolu waay mën a wax ci sëñ tubaab ku mën a ku ko mën a wax mu wuuteeg rasulullahi salaa sallam wax ja wér wax ji bëri na coow yi bëri na waaye dëgg moom dëgg rek la mën a doon dëgg képp la mën a doon sëñ bi dafa wax ne moom man du dëkk koo xamante ne bii waxtu julli dafay jot mu gis mbooloo ma jëm si jàkk ji mu lank ba ñu ànd ak mbooloo ma jàkk nee na moom du dëkk koo ga am na fii am noonu dëkkatam boo xam ne chère yi daa yéex a noddu du tisbaa jot mu yéex a noddu ba sëñ bi jëmee ci jàkk muy njëkkante bëgg a noddu sëñ bi ne ko waxtu yi du waxtu noddu waaw ne ko na nga dellu ci seen mbokk wala lu mel ni bul ko defati am ci koo xam ne ci da koo joxoon ndigal ne ko na ngay toptoo di ko toptoo ay garam garinaar yi ñu ni mel waxtu julli jot sëñ bi jullee ci jàkk ji ba noppi laaj anu diw ñu ne ko diw de julli sur waaye julli na fa mu ne mu wax ko ñëw ne ko yow diine indi la fi ngay yittewoo leneen ba mu dox sa diggante waxtu sama borom bi kaay nga dolu ci say mbokk loolu dañ ko war di wax murid yi dañ ko waxut nag yi ñuy wax ak dëgg sëñ Touba lu mu daan dund dañ ko waxut murid yi loolu moo indi lënt bi ba lu waay jug wax muy dëgg gi dañuy jàpp dafa teengal dafa tar ak seen i xeeti baat yooyu ñu génne yoo xamante ni bii maam ngir bëgg mën a dund rek te nam leen neexee la sëñ bi daf noo tere ànd ci bakkan daf na koo tere te def gi muy jur mooy tabbi safara lay jur waxi sëñ Touba man dama gëm ni sëñ Touba lu mu wax rek loolu mooy la am dama ay waxam dama ko dul yemale waxi kenn dama ko dul yemale mbindeef nit boo ko gëmee da ngay gëm léppam da ngay gëm ay waxam am mbindam ay jëfam lépp la ngay boole gëm waaye sëñ Touba mënoo gëm lii ci moom bañ a gëm lee ci moom sëñ bi ak li ko julli jaral ak fi mu ko àgg jaral ko àgg sax ci jaral ko bakkanam bii mu bind wax lu ne mu wax ko ca ku nangutu dañ laa war a rey lu ne mu wax ko ca yow nga ne gëm nga sëñ Touba te gëmoo ay bindam gëm nga sëñ Touba gëmoo ay waxam gëm nga sëñ Touba gëmoo ay jëfam ndax boo xasee wuuteeg ay waxam wuuteeg am mbindam wuuteeg ay jëfam gëmatoo ko gëm sëñ Touba da ngay gëm léppam doo ko gëm ci doo gëm xaaj benn xaaj te sëñ Touba ku wuuteeg ay waxam kon gëmatoo ko gëmatoo ay waxam gëmatoo ay jëfam kon du ak teengal du ak taral du lenn waaye du waaye ñun ñii ku ci bëgg a ànd ak talib yi sëñ Touba yii bëgg a ànd ak ñoom ci lu sëñ Touba daawlu ànd ak murid yii luñ def nga bàyyi leen ca nu leen neex andi ko yow lu ne lépp li seen lu neex seen bakkan bi ñu ànd ñu ni ca nga ànd ko ñoom ngir bëgg aw tagg wala fee da ngaa baax ak da ngaa yuni mel ku ko def da nga sank sabab sank murid sëñ Touba yi te ku ko def ëllëg yow nga xam da nga ko lay sëñ Touba
deug deug rek la mëna doon señ touba do am diiné ko may man na dama fa su yene and ak kenn ko xamanteni bi day sagane ndigli señ touba yi wala ñu fonku ndigli señ touba yi duma ko def luma am señ touba mom la gëm te doylo ko tey ëlëk luma mëna ñek te te bëgg bëgg señ touba xañ mako rek lolu bëgg na way am fa su yene and ak kenn ci ay tiaxane ki tapale ki ak yu ni mel señ bi wax na ñitt téwël na fex am won nañ am nañu mom té ñoo ñe dañuy wuyoo mbacké di joxe addiya di def limu yépp def neex ñoo sax xamé waye nak amna ak yaq gu sew go xéni mom lañ andé won señ Touba lepp lu yend ci mom fanan Touba lu fanan ci yend ci Touba bi daana bu wax sax bëgg tukki sax nit di Touba bi di ke ne ko li ngi tukki bi ngay wajik nako ku koy wax ñako jégé nako jégé té ñoo ñu doon ñu ay ñu xam dañu sori señ bi ñu ko jégal nañu doon lool nak du deñ di am ci képpal señ Touba yi du deñ di am ci képpal señ Touba yi ñoo xam ni yaq rek mo leen taxaj du waxtu wone lool nak neexu ta xam ay sew sew la waye nak ñun ñi señ Touba boole mouritam yi amna luñ ci xam ñun dug waxe dug naxale du tuk tang waye mouride señ Touba ku am nga ñu deug nitki du baye leppam and ak yow ngir señ Touba doylo ci jëmam gi nga and ak mom ba ne do ko wax deug nit ñi and ak yow ak won la ginaaw dal ro du wañi bu fekke ngi señ Touba bëgg kon nak and ak ñom ci té la nga wala ni ñom rek moy le am solo lool yi nak ma nga xamal ñepp na fepp fay na te dima tuddo nga xey may kilifam señ Touba digal na la fo mo leena waxtu julli fu mu jotté nga baye lepp nga dem ci jakk julli ak fo mo na ne bo ndé dé nga ni Touba bi sax nga xamal len lu leer neen man kat sama diiné daf ma sante bu waxtu julli jotté man ma dem julli ko waxtu ñi nga nekkal te ñu tamuy deug ci yow dañ la ko nangul waye digal na fu ngeen ma ne bu waxtu julli jotté na ngeen set jakk bi ngeen ma julli ngeen na julli ji ak talibi ci loolu la tambalé señ bu ñu né beul bëgg liggéey yu sama ñu ñu koy def mooy roy ko loolu señ bu ci wax lu mu jëkkoy def mooy roy ko kon talibi gi julli juroom na ba ngeen fonk xamni lepp nga ci señ Touba da ko boole ci li tax ag ci sunu borom lepp nga ci nak lu mën tamay ab jam amul du fi lu fan yim lepp nga ci wax yi xew yi wax lu nañu diko wax loolu birub nay fonk le ndi señ Touba fonkon buru dara sax ñu fonkaliko señ Touba ñu fonkaliko señ Touba señ Touba ñun amul lu mom mu fet lu fep day ëlëk ñu ya xër xit lu ko ci mom ëlëk yamal xiyam doylo deug señ Touba dang modi womal ci ak bëggum waye doylo señ Touba tay yow señ Touba bëggoko lim bañoko lim nekkon faaso ci yeneene ne da nga doylo señ Touba lool ay waxi neen la ma ngi deglu baax waye dama bëgg ngeen xamni amna ci lo xamanteni bi yak sheytane kep la ci yoon bi man may fi la dafa fi la fasiyene ko and ak man nga señ Touba mat tay la ci yoon womat la ci yoon woowa ni ñepp and ak man ak ñepp won ma ginaaw amul ben njëriñ am solo moy nekk li señ Touba bëgg rek mom la gën mo mën amul njëriñ fi ñama boole ma tay leen ci yoon nga xamanteni moy yoon li nga xamanteni moy yoon bëgg leen lu loon ay nax rek lay doon te lool duma ci and ak kenn loli nak bu fekke moy sama naxere wala moy sama tang luma ci meuna fekke rek bax kon lolu ay kaddu lu wax mako jëm ci yeen ñep bëgg ngeen xamé ku non te fuju way ne na sam ak talibem te samé ko fonku diiné suñu borom ji xamni li señ Touba lepp lu am diiné ko may dara may ko ak diiné rek fonku borom ak fonku sangam ba yoonu sallallahu alayhi wasallam yebu len foy wu len du sagane dara lu bayiko ci ñom kon nak lolu ñun buñu bëggee jëne señ Touba non lu ñu and ak ñom kon lolu ma ngi ko jottal amna lo xey nax bop kep la nit nak buntu ba nga wara jaare boko tejeles bop ken du lu tejjil kon ay kaddu yi do xey dañ ko don leral diko len ko labere ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.